asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan yàlla dooli jàmm ci réew mi. ñu ngi nuyu njiitu kër gi laaj bu di ko ñaanal njabootam di nuyu personnel ñu ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye ci Pikine ak Soxna Ramasila di nuyu Soxna Gagne Gueye maa ngi nuyu le commissaire Demba Sarr ak le colonel Moussa Fall des Eaux et Forêts. maa ngi nuyu le sapeur Mamadou Ndiaye bu amoon 5 di nuyu soxna yi nuyu dëkkandoo yi ñu ngi nuyu aussi njiitu réew mi di ko ñaanal di ñaanal personnel bi yépp ak autorité yi di ñaan yàlla defal leen tawféex ci mbas mi nga xam ni dugg na ci réew mi jeexal ko jàmm. tey dañu ñëw ci mbir mu am solo muy les hémorroïdes. def naa ne nag hémorroïde moom olof jàngoro ko yor la koy wax mu nekk mbir mu doy waar boo xamante ni ñi koy jàmbal bari nañ lool mais mu am ñett nag yoo xamante ni muy ñetti mbir yoo xamante ni bokk na li koy sos li koy favoriser benn mooy ndono parce que bari na fi ñoo xamante ni moom dañ koy doon seeni waajur ban nañuy jàmbal hémorroïde fekk seen yaay wala seen papa moo ko am na ñoo xamante ni li ñuy wax une faiblesse du tissu conjonctif moo leen dal maanaam seen deru suuf moo nooy ba nga xam ni loolu dal leen daf leen di yomb mu am ñoo xam ne aussi si dund yi ñuy dund ni ñuy dundee ak lekk yi ñuy lekk mooy favoriser mbir mi muy di jël pat te doo jël légume suffisamment tey dëkke toog doo yëngatu loolu bokk na si facteur favorisant yi mu nekk loo xamante ni nag dafa am ay mandarga yu koy wane yu muy feeñee bu njëkk bi mooy seere bi nag li koy indi mooy soo dee lekk pat lu bari doo naan ndox suffisamment doo lekk légume doo lekk fruit yi nga xam ne moom moo lay dimbali dana dem ba benn moment maanaam deret ji dafay dajaloo ci suuf toog ba ngay toog nag day tànc ci sidit yi ba nga xam ne dañuy ubbeeku ndax deret bu dajaloo fenn rek sidit bi taaweeku bu taawee ko nag loolu ñuy wax dilatation kon lii di li nga xam ni moom la ñuy wax veine muy sidit yi nga xam moo ne suuf wala muy si même fi nga demee cabinet anesthésie bu ubbeekoo day xatal yoon bi mu daan jaar loolu leen di seere bi kon dajaloo deret di dajaloo ba tax na kii mu daal dañ koy wax souvent muy def ay compresse chaude maanaam jël loo xam ne dafay même buy raxasu sax léeg-léeg muy jël ndox di ko nugal dafay gën ndax danay tax deret ji mën a circuler danay ama ànd ak xasan-xasan nag parce que li gën a bon si hémorroïde mooy indi fissure yi mooy xasan-xasan boobu muy def ndax diggante der bi ak li ñuy wax muqueuse ndax der dafa am ñaar dafa am bu ñuul bi am bu xonk bi ñuy wax muqueuse fa ñu daje nag ñoom ñaar dafay am ay dagg-dagg léeg-léeg te li koy indi mooy wokkatu bi ngay wokkatu wala nga serré di forcer mooy indi fissure yooyu kon dañuy éviter lu metti bul wokkatu waaw wokkatu bi moom baaxu si day ànd ak xasan-xasan boobu léeg-léeg mu ànd ak méttit aussi da nga yëg jam-jam léeg-léeg man dafa dañ lay jam raab wala puso sa suuf léeg-léeg it mel ni biir bi maanaam day sol ngelaw di jooy di yuuxu léegi bu riiree moom fu ni toll da koy dégg loolu it bokk na si mandarga yi wane hémorroïde boobu kon ñu fexe di changer lekk gi ba nga xam ne duñu àgg si stade boobu bu demee benn stade nag mën na ànd ak saignement léeg-léeg di ànd ak deret di nàcc nit ñi nag léeg-léeg bu gisee deret rek dañuy tiit or que du dara veine yi ubbeeku deret jigéen mais loolu moom léeg-léeg bu ñu joxee garab si ñetti fan deret jooju arrêté ñu bëri sax loolu leen di tuddee ndax nit moom bu gisee deret génn si moom rek pour moom njaaxum ñëw na fekk du dara te it loo xam ne daf koy bañ loo xam ne day yokk saignement boobu mooy nga wàññi meew wàññi soow wàññi café wàññi yàpp bu duuf ñeent yooyu moom tant que bàyyiwoo ko pour deret ji arrêté dina jafe kon ñi am hémorroïde nañu wàññi genre lekk yooyu ñetti tegtal nag la ñuy joxe benn bi mooy xobu njàndam moom da ngay fexe ba bu la dalee rek nga koy def genre suppo maanaam du koy baxal ba mu kii rek nga bàyyi ba seen ñi ko nga toog si kooku moom même bu génnoon sax daf koy delloo ñaareel bi mooy nga wut karité di ko diw si sa suuf danay tax doo seere ba noppi dinay tax même loolu bu génnee hémorroïde boobu dafay dugaat loolu am na solo même bu génnee sax nga diw si karité soo ko delloo daf si baax ñetteelu tegtal bi mooy
xobu ngi gis ak reenu caxat boo amee xobu ngi gis ak reenu caxat da ngay tibb si xobu ngi gis sa loxo ba mu fees nga jël si reenu caxat bi ñett baxal ko si litre ndox su baxee juróomi nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añu ba si kàttan yàlla boo ko defee di nga tàggoog loolu des morit ñu ñëw si question yi ñu ñëw tey ku njëkki daal moom asma ko sonal asma nañu wax tegtal ñaar rek benn bi xobu xottu bu teel la moom lu si gaaw la tibbal sa loxo ba mu fees wala juróom-ñaari xob nga jël ko baxal ko si litre ndox su baxee juróom bi nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo reeree ñaareel bi mooy xobu mbal as moom mbal dara gënu ko si boo amee lu mu neex la ëppër bi yaa xiirta soo jëlee sa loxo ba mu fees da nga koy baxal si litre ndox juróom bi nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee bu dee xale kaas wata ñaareelu question bi kii daal halitose moo ko sonal halitose nag moom la ñuy wax mauvaise haleine mooy gémmañ guy sëlëf ñu say gémmañ di am xeet ñu leen tegtal ñaari garab yoo xam ne xëy na mosuñu ko si joxe muy loolu yi mel ni naana ñi jaaykat naana dañu koy jaay sax ñu koy wax sauge benn fleur la ñuy wax sauge garab gu ndaw la sauge boobu lu si gaaw la mel na koy booleeg beneen menthe bi ñuy wax menthe poivrée bu ngeen dem si jaaykat naana dañu koy am menthe poivrée ak sauge ngay boole soo ko jaxasee nga tibb sa loxo ba mu fees infusé ko si litre ndox bu tàng bu seddee nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añu ba loolu boo ko dee jël si kàttan yàlla di nga tàggoo loolu di xetu gémmañ ko naqari ñu leen di tàggu fii leen jox naan si beneen émission jërëjëf